asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñëw tey rek ci benn mbir mu am solo mu ñuy tuddee istixaara dafa nekk loo xam ne lu am solo la ci dundu doomu aadama mooy tax nga mën a préparer sa bopp moo tax nga mën a xam lan moo ne ci yow ndax istixaara dëgg day génnee sa démb sa tey ak sa ëllëg li ngay dund wala li nga xam ne mën na laa dab ëllëg dal la ndaxte ñëpp xam ne jamono ji ñu toll jafe-jafe yi dafa bëri da ngay xëy rek benn mbir ñëw daanu sa kaw moo xam si wàllu sa liggéeyukaay la moo xam si wàllu yaram la moo xam si sa wàllu diggante la yow ak nit wala yow ak ki ngay bëgganteel wala sax ki nga xam ne da ngeen nekk si néegu sëy di sëy loolu yëpp day faral di am pour na nga mën a moytu yooyu yëpp mën a xam li la dal nga mën see fagaru ndaxte dañ naan fagaru ma gën faju nga xam la moo la dal xam lu nekk sa yaram xam lu ko waral nga mën ko moytu ndaxte tey nit ñi mënuñoo nekk di la def ay mbir yàlla moo xam di la liggéey wala ñu lay sànn ay korte wala ñu lay dëddale ak ki ngay bëgganteel wala ñu dëddale la ak sa bërëbu liggéeykaay wala sax ñu jug pour yàq la ndaxte loolu day am yow mën ngaa ñàkk tooñ kenn mais noonu moom doo ko xam mën na toog fële rek di def lu muy def tey doo ko xam te yàlla moo ñu bind mais daf ñu seetaan rek. te nit ñi sañ ne lu ne am na ñoo xam ne am nañ xam-xam bu nit ñëwee xaalis bi rek la ñuy xool li nga ko fayee xaalis mu seet lu ko neex mu def ko si nit kon da leen jóg seen bopp xool seen yaram lu si ne bu ko defee lépp loo xam ne mu ngi si sa jëmm di la yàqal wala lu mënti doon mu mën koo génnee parce que seet yi moom du bàyyi dara même bu fekkee ne war nga ay accident war naa am wala feebar wala maanaam day taal lu mënti doon daal mën na ko génnee jafe-jafe yi ngay dund mën na ko génnee moo xam si wàllu couple la moo xam si wàllu liggéey la moo xam si wàllu am la moo xam si wàllu bu mënti doon da koy génnee su ko defee nag ñu wax nit ki na ko lii kat lañ gis léeg-léeg bañ ko seen nëbbu dara bu fekkee ne parce que yenn seet yi yu si gën a bëri dañ lay tegal dem solution buñ lay indilee problème dañ lay indi la solution lépp luñ gis dañ lay indi solution yi nag ñaar la rek muy ñaan ak sarax. dégg nga te ñaan moom nit ki mën na ko defal boppam sarax nit ki mën na ko defal boppam lépp lu ñu wax ne la génnee ko bu ko négliger génnee ko moo xam guro tàndarma fruits dégg nga suukar miskit soow wala loo xam ne si gàtt wala si mala nga war ko génne yooyu yëpp bu fekkee ne gis nañ ko wax ko doomu aadama bi war ko négliger ndaxte boo ko deful doo am jàmm dégg nga su ko defee nag nga jug nag di ñaan sa bopp di julli di ñaan sa bopp di ñaan yàlla dimbali la yàlla aar la yàlla sàmm la ndaxte doomu aadama dafa ko di ñaan kon képp koo xam ne bëgg na seetlu incha allah rabi bu ñu yónnee message ci whatsapp bi wala mu wooñu ñu danañ ko xoolal ba lépp lu ñu si yàlla wan si ay mbiram ñu wax ko ñëpp mën a ne si jàmm ñëpp mën a ne si salaam yàlla mooy aar mooy sàmm yàlla aar ñu sàmm ñu ñëpp kon ñu ngi yem fii ba subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.